ndeysaan Elo ngi noonu ndeysaan doomu Kër Massar Bour rakk la ci Balla Gaye 2 ndeysaan Elo ngi noonu ndeysaan Elo grand champion waaw waaw Elo ngi noonu ndeysaan rakku Balla Gaye numéro 2 rakku Sa Thiès git waaw waaw monsieur le maire ngi noonu Adama Sarr ndeysaan mi ngi noonu ànd ak Kirikou Sansa Bo Jackson a ngi noonu for mi nga xam ne moo fi ne ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp ñaanal tamit way dawlu yëpp yàlla yërëm leen te xaarale àjjana ñaañ tëdd si loolu hôpital yëpp yàlla fëgg seen bopp waaye duñu fàtte mu ñu caabi féete ginnaaw ñu leen di ñaan suñu borom dimbale ba del sation bi bu baax a baax nuyu leen tamit diaspora bi fépp foo xam ne doomu réew maa ngi fa ñu ngi lay nuyu Boune Kër Massar Malika fekk fii benn xale boo xamante ne nii phénomène la ci làmb ñu jëm bis bu am solo le 12 janvier fekk ci arène nationale digganteem ak ki nga xamante mooy Baba Diakhal ñu ànd ceeg Albourakh Events balaa dara xew dañuy jéggalu ñi nga xam ne ñooñu doon seetaan li nga xam ne moo fi am léegi-léegi bëgg-bëgg ak xër ak bëgg bi ñu bëgg seen mbër ak fas yéene gunge bu ñu fas yéene gunge seen mbër moo indi li yëpp ñu ngi siy jéggalu bu baax a baax kër ko ñu ngi lay nuyu. waaw maa lay fay ginnaaw ma sant yàlla ci seen bi sant sama ñaar waajur di wax jërëjëf borom Tuubaa jërëjëf borom Tuubaa waaw di ñaan ñu génn ànd si borom xaaral àjjana te daal si gën a koy ñu caal fii ginnaaw caal fii gën a koy ku ci mel ne kàddu bi jëm sama gars yi ñoom Thier ñoom Def waaw ñoom Baye Diagne waaw ñoom ñëpp maa leen bëggee ñoom Nando ñoom Serif gars yi nekk si jël yëpp maa ak Bouba France Bouba sama dara Bouba maa ngi koy ñaan bu baax foofu mu nekk ñu jóge fa quoi waaw di bëggee di nuyu gars yëpp di bëggee ñëpp di ñaan sama benn grand Bouba foo temos ak Baba seen ñaar ñu gën àtt maa ngi ñaan si ka ba ñaar di bëggee gars yi teew yëpp di nuyu ñëpp di kontaan si presse bi tamit di kontaan si presse bi jégalaat bu baax a baax waaw di jégalaat bu baax a baax ñu xew léegi maa ngi jégalaat bu baax ak booy ni mu mel ne ak mu xël si man quoi moo tax affaire bi demee nii maa ngi jégalaat bu baax a baax di kontaan si presse bi yéen ñëpp waaw ñun amuñu seen fay quoi waaw di nuyu waa Boune ñëpp commencé am Malika ñaaka rob mbaam lor coan tol sola beeg yëpp Malika maa ngi woo àdduna ñëpp di nuyu ñëpp di bëggee ñëpp di leen bëggaat bu baax di bëggee sama gars yëpp di bëggee képp kuy bëggee Kirikou ak foo mën a nekk
maa lay bëggee bu baax a baax a baax di leen nuyu bu baax. nga jëm si bis bu am solo le 12 yaakaar naa ne ñu doon accident si nga xam ne mooy dernier virage démb la seen dernier face-to-face yi ñaar ngeen jàkkaarloo sa adversaire mi Baba Diakhal ngeen wax dëgg yàlla nga ne ko duma ba nga tëdd laa seet ak yow est ce que la nga waxoon démb yaa ngi ci ba léegi wala. waaw Bib Diop tamit maa ngi ñaanal Bib Diop maa ngi ñaanal suñu bërëb bi nga dafa tawat di wax waa am lu yam lépp nañ ko jàppale nañ ko dem seeti nañ ko digg man mu jógee fii su ma jógee si kaw incha allah naa ko seeti di wax ñëpp nañ ko jàppale quoi nga ñaanal tan bu baax bu Diop maa ngi ñaanal tan bu baax ba suñu baax maa ngi ñaanal tan bu baax waaw. nga jël adversaire bi cooli bari démb seen dernier signature nga ne ko dinaa loolu duma ba nga tëdd démb te yaakaar naa ne ñu toll nii wax bi moom bare du ma soreetu li nga waxoon démb yaa nga ci ba léegi wala. maa ngi si ba léegi waaw li ma waxoon fi ci commencement ak fin yëpp naa si waaw man soxla mo si mu def dara moom mun nañ ñëw rek la dul sala maa nga ñaanal jàmm ak sëñ Bamba billahi nga soxlawul man soxla ma dara moom la dul maa nga ñaanal jàmm moom maa nga ñaanal jàmm waaw di ko wax bëgg bëre ñàkk bañ a bëgg bëre bëgg xeex ñàkk bëre bëgg xeex waaw loolu laa koy wax moom démb nee na la dégg nga lim la wax nee na la musul arrièreal mbër musul fekk ci tànkam bi teg ko yóbbu ginnaaw ci mbër te nee na rax nga dalay bàyyi wax ji ngay wax waaye jour boobu arbitre bi nga xam ni yéen ñaar doo leen benn. waaw nee na man rax la nee na man xale laa quoi moom loolu la wax waaw man nag kii bi petit ba léegi waaw kii bi foog jël waa Zane màggul waaw bu gars yi ñun ñëpp nañ def loolu seen bopp bi kii bi tàng jël waa Zane bi teg ko sama bopp bi màgguma xale laa incha allah rabi xale bi bis laa ma jëm wax dëgg bu mag waaw. mais yaa adversaire bi li nga ko wax démb yaakaar adversaire la gën a bul def dara taxal ma la fekk te Baba Diakhal adversaire mosu koo wax loolu adversaire mosu koo fekk ci biir géew dàq ko humilier ko yow nga naaw dàq naaw duma dinaa la dàq. foo teg loolu bu ñëwee taxaw waaw bu ñëwee taxaw mu duma foo teg loolu bu bëree ma daan ko. moom ma teg loolu fan. fii di yoon bi laa ko teg xanaa dégg gars yi naa la fii di yoon bi. waaw bu bëggee yoon bi yoon bi la. da ngaa jàpp nday ut yoon. waaw fii di yoon bi waaw gars yi ko wax de fii di yoon bi fii di yoon bu bëggee yoon quoi da ngay uti quoi. mais moom tamit nee na da ngaa jàpp ni fii mooy yoon la moo tax nga bëgg a jaar foofu. am si lu mu jógee moo la booleeg moom. moom moo bëgg bëre man de man ba léegi saako mu bëre man saako mu bëre moom moo bëgg bëre man sama staff ñu bëri nanguwuñu combat bi. waaw sama staff ñu bëri ba ci Sëñ Bamba nanguwuñu combat bi moo bëgg bëre man combat bi jotagul sax mu toog di def ko jël bi. sa staff la moo tax nga ni bëgguñu combat bi. bëgguñu ko dañ kaa bëgg de maanaam bëggoon nañ ma feneen furu foofu quoi waaw man sama bët tegoon naa ko feneen furu foofu te waa làmb yëpp nañ xam ne man kalaaf laay bëre kalaaf ngay bëre waaw non instant yii toll kay benn combat ngay bëri. man kalaaf laay bëre te loolu dama si code te tëral incha allah rabi da ngeen di ñëw fi ma wax la kalaaf kan la moo si des kalaaf laay bëre si làmb gi kalaaf laay bëre. kalaaf ngay bëri maanaam dafa am mbër yoo xamante ne da nga leen a boole ñoom ñëpp téye ci doon kenn ko combat bu jógee jëm si keneen. am na ñoo xam ne dañuy bëre jox ma waaw. kalaaf laay bëre baax kalaaf laay bëre man. yaa ngi cax de. waaw la tëral incha allah ngeen ñëw fi ma ngeen xam ma wax leen kan ak kan moo si des kan ak kan moo si des. mais kalaaf laay bëre 4 personnes laay bëre tournoi laay bëre. mais balaa 4 personnes ni Baba Diakhal moo fi ne. yaa ngi naan bëgg a xeex bëre bëgg a xeex Baba Diakhal kenn du ko wax loolu gis nga ay combat moom day xeex dina bëre est-ce que bu arbitre bi génn seen diggante yéen ñaar di nga taxaw samp jaaga jàkkaarloog moom. moo tax ma ne la yàlla na ko yàlla suñu borom defal jàmm may ko wér ak kattan yee barki Sëñ Bamba maa nga ñaanal wér billahi ma la laa ñaanal suñu nii quoi waaw maa nga ñaanal wér quoi maa nga ñaanal wér bu baax a baax suñu borom dafa ko tànn lépp loo xamante ni bëgg ñu ko si làmb bi ñëw indi ko ñoo indi lépp waaw dañoo gis sa combat bi passé yaa ngi nga xam ne mooy Papa Bari dafa ñëw ngeen samp xeex yéen ñaar mu xeex yéen ñaar mu poussé nga dem arbitre ñëwaat ci combat bi est-ce que bu ñëwee si li nga xamante ne nii mooy le 12 boo bàyyee mu àgg la ko si doro sonal du xeex man moom buy wax day xeex waaw naka dem fekk lii di xam juddoo guñu kan moom man li muy wax noonu moom man Baba jeexal jeexal li muy wax noonu Baba jeexal waaw li muy wax noonu naka dem wax xale ay xale ndaw ñu xëcc xale bu ndaw fuuf na ko damay xeex ak yow nee na indien bay ñëw bi yoon de indien nee na indien bay ñëw de indien bay ñëw juste mooy ñaar 5 xaw ma 6 waaw kon yàggatul waaw ñun problème si lépp mais problème bi lan la dër bi instant yi dër bi ñu koy dund réseaux sociaux instant yi waa kër ci kilifa yi dañoo rakkaaju waa kër Baba Diakhal rakkaaju fi mu toll nii boo demoon defal rouge kii Baba Diakhal soo fi mu toll mu taaxaat naase grand combat bi sax combat bi bokk na suñu combat yi ko coow lan la non parce que yàlla li dër bi billaahi moo ko bëgg a métti lekk moo ko bëgg a def dër bi quoi mais man métti lu ma làmb ji def ma dara làmb yi waaw métti lu ma làmb yi man mën a waaye yeneen làmb yi la waaye yeneen làmb yi mais adversaire bi ak yeneen adversaire bi am na différence waaw amul différence waaw lu tax amul différence wala douze boo teg na amul différence ci lan ci bëri ci xeex ci doole ci lan amul lu mu ëppale amul lu ma dàq waaw ku dàq bëre ma ne
ku dàq bëre ku doon liggéey si combat bi ku nga daj combat coono si combat bi nii yàlla na yàlla suñu borom may na ko. waaw dama ne la sama avance ba ma ko jëlee damaa voyage waaw sama avance ba ma ko jëlee amul dara lu ma lekk amul dara lu ma si lekk amul dara lu ma yëkkati maara jox ko ñi may àndal xam nañu wax dama see dem uti doole dem liggéey jël sama xaalis def man dañu lekk xaalis la am waaw coow bi mën na nekk nii kii mais kii musul lekk xaalis la am parce que Serigne Bamba billaahi musuma lekk xaalis man lu ma am def ko si la am waaw parce que am jotagul nag mais bu jotee incha allah day yomb te léegi rek incha allah rabbi ba moom looy wax Baba Diakhal waaw mooy la douze rek maa ngi ñaanal jàmm mais ngay bëri si journée boo xamante ni nii yaakaar naa ne histoire dina ko bàyyi xel bu baax a baax a baax muy le 12 janvier gis nga combat yi nga xamante ni yëpp moo ci war a am te kenn ku ne ci mbër yooyu gis nga li nga xam ne moo bort ci ginnaawam ci côté mobilisation lan lañ mën a xaar kii ko waaw kii moom ku koy wax dangay wax leen rek booy pare man damay mobiliser parce que suñu baax man tigi lu mu seet boo da ngay jaayante waaw tigi lu mu seet laa la wax parce que suñu baax su ma dugg see nga xam ne maa ngi di liggéey waaw musuma dugg ñëw si làmb indi lu ndaw saa mu ñëwee ak tigi lu mu seet mu dugg see di nga xam ne lii maa ko indi waaw di nga xam ne yow lii man maa ko indi waaw di nga xam te lu dul incha allah su ma ñëwee nga xam ne waaw baax na ma lay jàngal Kirikou ma lay bëggee bu baax a baax mais Kirikou da nga faa duggaat fa tey nga fas yéene faa duggaat te am na loo fa jëlee am na loo fa bàyyi ndax combat bii da nga ñëw confirmé comme bu mujj li nga fa bàyyi wala. man dama faa dugg dama dugg jàmm gën dugg nga fa ñaari yoon. dama dugg waa jàmm gën daan. waaw su lay gën a daan. nga duggaat fa. waaw man de damay fayu nag. waaw du daan Boy Sylla. jël Boy Sylla daan ko. waaw kii moo si tegwaat incha allah rabi. te yaakaar naa ne yooyu yëpp méttiwul. ndax nee na dama kaa seeti mu ne bi nga fay dugg di daan Boy Sylla dafa génnoon nga reer si ginnaawam. nee na ñibbisi na. ba may bëre Boy Sylla ñibbisi na. nee na dafa tukki woon moo tax nga jël ko. waaw moom ñibbisi na ba toog ñaanal Boy Sylla ndam. ñaanal Boy Sylla ndam Boy Sylla ñëw ma jàpp ko duma ko daan ko. waaw moom moo siy tege nag incha allah rabi si kàddu si doon moo siy ñëw. nee na combat bi sequt ak yow dara lu arbitre ci loxo mu duma la ba nga tëdd. waaw loolu la wax loolu bu koy wax moo tax ma ne loolu bu koy wax dafay wax ay xale. duma Kirikou ay teg xale yooyu noonu. bu bëggee xeex day xeex bu bëggul xeex dina xeex. moom dina xeex xanaa ka yow yaay français bu yor waaye moom day xeex. loolu du xeex rek. Kirikou yow yaay français bu yor am day xeex. boo ko doonee ñaari ko da lay may lamb ji bëgguma nga may ma lamb ji nag. bëgguma may ma lamb ji de. waaw bëgguma na métti. waaw na métti. kon mën nañu koo xaar lu raw sa digganteeg Papa Bari Bari si combat bi. waaw si taate ba si bu ma mayul combat bi te bëgguma mu teel ma. nee na soxlawul dara lu mu lay may. man bëgguma mu teel ma may combat bi quoi bëgguma ñaari ko dal ñetti ko dal muy daw di yorom wala mu dem ba daan bi moom te bëgguma mu meew ko damaa bëgg moom na ñëw jël si li mu am loolu la wax nga ñëw bu ñëwee man bu ma ko joxee rek dama wéet. waaw man su ma ko joxee dafa am dama wéet. bu la douze. incha allah rabbi. daa doxal. Ba côté sensibilisation supporter mi lan la ñuy sensibiliser pour fi ñuy dem. ak bu ñuy jaar ñu bañ a jaar yoonu Fass Ba jaar ci loolu dinaa si ñëw sax loolu am na solo. waaw ñëw en tant que bon parleur quoi nekk ci koo xam ne foofu fay ngeen Kër Massar Doul cité commune bu Kirikou waxee dinañ ko dégg Kirikou ban message ngay lancé ci jeunesse Kër Massar. man message may lancé mooy sama supporter xam nga sama supporter kenn xamul loolu ñàkk fay daal sama supporter parce que dañu bamba billahi wallahi taala ñii maa ngi àndaan man ku si nekk laa la ku si nekk maanaam ñii lu ñuy bëri ku si nekk mën naa laa jàll sutur na quoi jàll na maanaam ñoom barki suñu bamba chaque jour ma toog dinañ ko wax ay bu may dem signature yëpp lu may def dinañ woo ba ma mën a booy ngir yàlla te yàlla tax dimbale bu leen def dara man lépp luy xew man xeex bi naa xeex dinaa coow bi dinaa bëri bi dinaa daan daan ñoom si ku moom dellu dootul ñu sam ko seet wicci xëy parce que bu neex ñoo jëm tigé bu seet bu toog waaw jeexal am nga parole déggoon fan yi ñu naan Diop bi dafa feebar ñoom mu def déplacement dama lay ñaan maam loolu moom Diop du mën ak moom xam nga dama du mën ak moom man ak moom la ak ay nitam am ay nitam yoo xam ne maam ñoo fa woon parce que Seydou naa ma xam billahi wal kitaabi parce que salaatu fatiha ak lu may wax ni yàlla ma baaba jaxal daan bu fekkee Diop do tey yëgatul xaalisam yóbbu ma ko yàlla ma teg si àdduna parce que borom Touba moo yëgati xaalisam laa la yóbbu ma ko ma jën ay sax billahi wallahi wa taala fekkee damay wax amul yàlla baaba jaxal am ndam sama xol moo yëgati xaalisam laa wax yóbbu ma ko tey parce que Sëriñ Bamba maanaam kooku waaw nañ ñaanal jàmm rek waaw yàlla mosoo si seetaanu quoi sama diggante ma ne moom ñu ko ñaanal jàmm baax di ko wax kontaan naa bu baax si moom waaw ak bépp mbër mu fi teew ay ñoom Aliou Fafat ñëpp kontaan naa si moom Jackson tamit kontaan naa si moom jóge na ba Guèye ñëw fii Aliou Fafat jóge ba Malika ñëw fii ay ñoom papa ñoom petit ñaan igri bi yëpp kontaan naa si ñoom quoi ñoom teneer ñoom ñëpp ñëw nañ fi waaw Kirikou bi question technique la par rapport ak sa bëre adversaire
ñu gis yéen ñaar dynamique de victoire dynamique de défaite donte làmb daan ak daanu ñoo ànd ñu gis Baba Diakhal buy bëree day fitt day gorse day saayeeku par rapport ak yow ni ngay bëree yow da ngay xaajale bëre bi da ngay sulli wëq da ngay daan ci takku jara da ngay bëre ci latéral ñu gis ñaari bëre yi dafa xaw a wuute seen différence yéen ñaar Baba Diakhal am atu ci mbër moo xamante ni day bëre day nekk attaquant te yow attaquant nga toujours saa yu replié wee def une deux toujours mën na la daan ci sa erreur est-ce que loolu tamit yaa ngi ciy bàyyi xel parce que souvent da ngay bëre waale signature da ngay bëre waale jeunesse da ngay bëre waale maa mën maa ëpp doole est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel. man daanaka gën a waxee nii sax man ba ma xamee dëgg daanaka gën a waxee nii. man lamb sa waay jox na ma ñaari juti. ndeysaan bu ñëwee ñi xam ne mën a ñëw. dëgg la. waaw man daa am lu ma daloon nag ba may nekk booy ñëw daanu. ñëw indi yëfu xale ñëw indi ay topp suba teel ba suñu borom def ma ñaax. ndeysaan di ko sant yàlla bu baax mais loolu duñ ko indi quoi bu ñëwee ma ne ko bu ñëwee mu xam ne ma ngay bëre ak moom nee na man xale laa nee naa ko kii ko petit ba léegi maagul mais moom bu ñëwee mu xam ne ma ngay bëre ak moom waaw yëfu mag laay bëre moom si digg gér gi lu bëgg dina fa fekk ñu gis tamit mus ngeen a daje alburax yéen ñaar di génne période bi seen combat di door a taxaw coow naroon fa am nga ànd ak say nit na dem ne garaawul nañ bàyyi ba le jour si incha allah ma wane li ma mëne mu mel ni kiriku léegi am na staff bu wow kong bu nekk ci moom mooy ñi mu daan àndal démb ñoom lay àndal tey donte ay xale lañ waaye yoruñu xelu xale toujours yaa ngi déglu seen conseil fi ñu taxaw nii gisuñu fi sa coach mënoon na ñëw taxaw mais say morom ñoo ñëw taxaw ànd ak yow pour gunge la loolu ban motivation la lay def kon mi ngi wane drapeau yëmbal buun Kër Massar ñàkku rab yaa ngi porté drapeau bi ndax nekkatoo mbër mu ndaw. waaw man li may gën di dem rek li may gën di dem xalaat di gën di ñëw si man li may gën di ñëw staff di gën a maanaam man ñu ñëw sama staff ñoo monsieur sama staff sama premier combat ba ni may toll nii yee man du ma dem fenn tàggu ma leen lu may def ñeexu leen dama koy bàyyi bëgguma dellu leen métti quoi dañoo dañuy sonn si man dañuy jëgal seen xaalis yi ko def si man xëyuma gont ma liggéeyu ma amul métier defuma dara lamb rek laa yaakaar bu xool kii bu mu député ak fu mu toll tey xam ne jàppale moo ko fi génne waaw te booy dañuy jaante ndax man quoi te booy man awma seen fay de parce que Serigne Bam booy awma seen fay booy ñoo yëge seen 100 francs seen fukki dërëm seen juróom ji ma jox yëgadi ko ji ma jox man liggéeyu ma defuma dara maanaam booy man daal du ma wax si ñoom parce que Serigne Bam fii laay fanaan di fanaan fii nii di tëdd fii di fanaan fii nii sama papa sama yaay sama famille ñëpp tëj seen biir néegi di nelaw ñoom booy ñëw fii di fanaan si buntu kër yi waaw bu ñu waasale foofu quoi fi may terminé ak yow mooy foofu laay terminé bàyyi Babacar mu continuer dégg naa sa quelques mara yi nga gënoon a wóoru saa yoo demee foofu da nga fay fekk Baba Diakhal ak ay jegeñaalem pour jéem la déstabiliser wala qu'est-ce qui se passe mooy dernière question. non loolu moom dëgg yàlla moom dégg bu ma ko de man bàyyi sëñ Bamba billaahi wallaahi wa tallaahi moom loolu mu xalaat si làmb ji man yaakaaruma ko si làmb ji man làmb ji yaakaaruma si gàllaaj man su ma doon yaakaar làmb si gàllaaj du ma entraîné du ma jël sama xaalis bu ma fayee ma ne làmb ji su ma ko yaakaar si gàllaaj du ma fay sama xaalis ma dem entraînement de entraînement laa gàllaaj fekk moom man ngi yaakaar ne man làmb ji si musique laa ko teg wala si dara mi ngi nax boppam moom li muy yaakaar yëpp si làmb ji na ko jël musique la yaakaar na ko jël man yaakaar musique si làmb ji waaye ñaan yàlla du moom ndam ki da ñaan du inchallah rabbi waaw te booy li mën a du soo inchallah rabbi waaw yuuxu dem yuuxu ñëw inchallah waaw maa ngi waa Boune ñëpp ay Malika Kër Massar maa ngi bëggee ñëpp ñëpp di bëggee Ida grand Ida man grand Ida maa ngi koy bëggee bu baax a baax ay jàpp si lamb ji quoi ay entreprise la quoi waaw ay day defar ay menuisier ak ñoom la quoi ay porte yëpp maa ngi bëggee Ida bu baax di ko wax jàpp na si lamb ji bu baax a baax waaw maa ngi bëggee bu baax gis nga dañuy jàpp si lamb ji waaw démb moom ma invité añ bu neex ak jawal ji waaw añ bu neex na incha allah waaw maa ngi sant tamit monsieur le maire Adama Sall ak Sëñ Bamba dafa ñëw déplacé wu jógee Kër Massar fii ñëw léegi di xaalis bëri jox ko booy Serigne Touba Mbacke laa léegi dina xaalis bu bëri xaalis bu takku léegi di jox ko booy maanaam man bëgguma ku ma jàppale de mais man ku ma jàppale booy daa bëgg maanaam ndax booy dañuy daj ay coono quoi ak Sëñ Bamba booy dañuy daj ay coono di ko wax lu mu gën a mën a jàpp naka jàpp ndax booy dañuy daj ay coono bu baax a baax monsieur le maire maa ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant kontaan naa si moom Omar Baboy tamit maa ngi koy sant bu baax Baboy Adama Sarr maa ngi koy sant bu baax am ngóone maa leen di sant bu baax a baax di woote waat bu baax ñu jàpp si làmb yi Abbas maa ngi koy woo si làmb yi di bëggee sama grand Tafa borom France kii combat bi moo jox mu digga France parce que Serigne Bamba France la jógee combat bi moo tax mu digga France ñëw fii kii lu ñu joxe mu daw parce que Serigne naa ma xam bu léegi laa la wax toogul fii lay toog si booy bay dinañ ma dem France làmb ji moo ko bindi parce que Serigne Bamba làmb ji moo tax mu digga France ñëw fii te boobu ba léegi mi ngi jàppale booy parce que Serigne Bamba lu ñu soxla laaj ko dafa ñëw quoi man amoo fayam maanaam parce que Serigne Bamba amoo fayam billaahi man yow may tamit maa ngay sant bu baax di nga gërëm quoi di ko waa si làmb ji bu baax a baax
di ko woowaat si lamb ji bu baax a baax su lay ba am carrière maa ngi koy woo si lamb ji bu baax a baax a baax di woo ma Paul maa ngi koy woo si lamb ji di woo grand Ahmed bu dem New York maa ngi koy woo si lamb ji bu baax galas tamit maa ngi koy woo si lamb ji bu baax a baax a baax a baax di woo grand nas ba am États-Unis nas waaw maa ngi lay woo bu baax a baax su lay maa bëgg nga wax nas ñu jàpp si combat bu baax a baax ba États-Unis maa ngi koy woo bu baax a baax a baax Mansour grand Mansour Wade maa ngi koy woo bu baax Mansour Dramé maa ngi koy woo si lamb ji bu baax a baax baax ngir yàlla pour nga may ma tax di jégaluwaat bu baax si wàllu ñoo leew waaw di gërëm sama yaay su koy faal tey maa ngi gërëm bu baax di gërëm suñu waa tamit suñu waa dama leen sonal ak suñu Bamba ñoom Zé sama yaay ñoom Aada ñoom Zé ñoom Ismaila Talla Seen Fall ñëpp sama yaay nday tamit maa ngi bëggee ñëpp waaw sama maam tamit sama maam maa ngi koy bëggee bu baax sama maam waaw day sonn si man maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax di nuyu jël nuyoo kër gi di ko jox teg sama loxo maam di nuyu sama yaay bu baax waaw sama yaay kooku wax yàlla baax na di nuyu sama papa bu baax tamit di woo sama papa di nuyu sama papa bu baax a baax a baax di woo Adja man lay ñëw jàpp si combat bi tamit waaw Mambala waaw suñu Mambala la Mambala ba mu dëgg Mambala comédien ñu woo si combat bu baax a baax nga jàpp si quoi bu baax a baax a baax nga woo si combat bi waaw moom nag faralu ma nag balaa ñoo dégg général kenn yaakaar général kenn mën a faral dafa duggoon sam lu dëgg faralu ma waaw ba ma koy waxee si combat dafa ne su ma leen ñëw si combat bi pour gars yi defee ko noonu nag xamee ko noonu ñëw